pourquoi mais en fait mënuñoo changer beneen bala nga taxaw leer la xam nga jënd li tax mu di yànk maanaam misal kii bi nga yóbbu daal mu yëgg maanaam nangu di jàng ba buñ ko dóoree taxaw loo mu jàng tali génn demal yoon gimaat toog nangami fan man nga mën a toog fukki fan ak juróom-ñett ba amul weer loo gis bu ñëwee fa nga jëm ko mu toog mais en fait amuñu beneen méthode bu ñu mën a jaar bu dul jéng ndax jéng boo xoolee daa xaw a ndróog dafa xaw a vulgaire quoi dafa xaw a ndróog affaire de jaam parce que colléance xam nga ñi nga xam ne dañ leen daan tënk di leen jaay avec mooy loolu léegi bu ñu jéngee nit day xaw a ba tey loolu bokkuñ de bokkuñ xam nga kii dañ koy tënk di jaay ak kii nga xam dañ koy tënk ngir mu am lu baax bokkuñ de liñ ko jéngee ngir mu xam yàlla xam adduna xam alaxira am ko ci tamit teg ci xam bokkuñ xam nga kii buñ ko jaay par nañ ci moom waaye kii li bu ci balee su noppee dana doy ci lan doon def bañ koy jéng xam nga dina ko doy ci benn dina sant tamit ki ko doon jéng ñaareel ba sëriñ daara bi taxoon ñu jéng ak jëmmi ay waay jërëm ñu ko bàyyiwoon si daara ji muy muñ ñoom ñaar ñëpp dañ leen boole foofu léegi comme sama genre gi nga xam ne ñun dañoo yaakaar dañoo jéng ab jaam la comme ça ndax rafetul tamit doomu aadama ñu sakkal la ay seen et puis mooy loolu rafetul ci gis-gis quoi léegi pour yow daara yi nan war a utiliser daara jéng mën naa ñàkk daara ndax te tollatuñu jamono joo xam ne jamonoy jaam et puis tollatuñu jamono joo xam ne dañoo war a di jël xam nga am na loo xam ne rafetul ci doomu aadama ñu tënk ko comme ça xam nga boo nekkee am xel di xelal li ci kanam ak li ci ginnaaw ba pare tamit di xalaat ne di am na rek li ci war doom benn te yaa ngi naan gis-gis ci maanaam ñu jéng nit maanaam tey nga fekk mu jéng nga ne gis-gis rafetul daanga rafetul bu dee ci sama waaw bu dee ci sama xel daanga rafetul waaye maanaam daal bu ñàkkoon teggit ba nga xam ne jëmmi sëriñ dara bi tëjlu bi kii yaay bi jëngalu gone gi bu ñàkkoon tegg loolu ko def léegi nag léegi daa xam ne lii njëriñam la njëriñam tey njëriñam ëllëg léegi nag dara joo dem fekk maanaam daal li mu noonu ko ma waxee daal yéen fekk ñu dëng fekk ñu jub léegi nag ñu dëng am na ñuy def bëgg la ñuy jub ñu dëggal bopp am na ñuy def ba seen kii bi dañ wala li nekkoon dëgg gi ne ko si moom dañ léegi nag loolu nag daa si am yoo xam ne jéem ko mën a dindi léegi soo jéngee léegi yéen waa nitoo jël na ko kër gi yaa toog fi nga toog seen morom dinañ dikk nga leen di ñëwee nga xam ne yow buñ la bàyyee boo toogee li ñu am ne di nga ko am te doo ci sonn moom kenn du la jéem. dina jéem a toog waaw léegi loolu nag mooy atub jéem. d'accord léegi yow looy wax xam nga sama genre gi nga xam ne man ni nga ko xamee nii xamee wu ma ko noonu dama yaakaar naa ne ku jéng rek jaam nga effet léegi yow lan ngay wax ñi nga xam ni xamuñu lan mooy jéng tey après ñuy bëgg a interpréter ci jéng di ci wax ci jéng yaa ngi comprendre léegi lan ngay wax ci ñooñu. dañuy wax si ñoom maanaam seen xel dafa gàtt. te dañuy njëriñ ci daal ba xam li ci daal. ba pare tamit am nañu ko xam. maanaam ni ma la koy misaale. nee na nit dafay liggéey ab liggéeyam ba man ko mu métti lool keneen ñëw di ko liggéeyaat yow mi xam liggéey bi méthode liggéey bi nga gis kooku muy daj li ci kii bi li métti ci liggéey bi léegi kenn nga xam ne xamu gi dara xam nga kii bu ñëwee da koy bàyyi noonu rek naan ko yaa ñàkk jom ak nangam ay yow bu ñëwee da nga koy sant naan ko kii góorgóorlu lépp dina baax xam nga yow li nga xam moom xam léegi jëg moom noonu la demee kon daal jéng daal ku nekkul ci daara waroo mënoo xam lan mooy jéng te it fi buñ ko deful ba nga wees mënoo xam njariñu dee jéng te it fi li ma déggee sa wax mooy comme ça daara ji duñ tëb rek jéng nit ki li tax ñu lay jéng yaa koy def xam nga nit ki moom yow doole danga fekk xam ngi muy toog di jàng daw wala nga fekk kii taxaw toog di jàng di daw
nga na ko yëng xam nga lu xeesul léegi bala nga mën a jëng daa jékki-jékki benn def sa jukki daw baa nga am loo def loo xam ne jëng dong wala ci wala jëlee daa am loo xam ne yar moo koy dindi am loo xam ne jëng koy dindi am loo xam ne wax ko dindi jëng daal boo ko gisee mooy xaj nit ci ay liberté am yoo xam ne moom du ko mën a am te it dina ñee moroomam bu am ko mu ni léegi bu nekkam kii jénguñu ko kon naa jéem a def li muy def comme daal fa gi muy toog ba am li muy am maanaam boo xooloon daal jàng tubaay nga xam ne yow mi jëng li ci bari doo ko am maanaam doo mën a yaraay doo mën a doxi say soxla am liberté xaalis tamit du la langa di ko nit ñi am doo ko am liberté tamit doo ko am te xam nga ne yow suñu la bàyyiwoon tey jii boo defee noonu woo góor rek nga am ku la sant du la ŋañ léegi yow boo amee xel am jom la laa de da nga jom to Serigne Touba yow daal sa wax ji li nga ci jàngee mooy ñun ñi xamul daara mosuñoo jaar ci daara mosuñoo xam lan mooy daara danoo war a maanu ci daara